waaye yéen ñi nga xam ne da ngeen a feebar xanaa yëgoo leen teenub sëriñ Mor Mbaye Cissé bii teen bii xanaa xamoo leen fu mu ne te moo ne de ak leen a jige teen bi moo ngi nekk njaareem bunt kër sëriñ Mor Mbaye Cissé teen bi sëriñ Mor nee na képp ku naan ci ndox mi bépp feebar boo xam ni dalaa të faju boo ko naanee ci kattana suñu borom wéral la wala nga raaya ci ndox mi te mooy teen bi de kenn la ci laaj dara maa ngi ñaan nag vidéo bi képp koo jël nga tasal ma ko ci réew mi bu ëllëgee man xiyaame yàlla nga bokk ci ñiy békk di ree teen bi jëmm ji wax lii ci teenam bi muy sëriñ Mor dafa jot sëkk jaam ñi xam ki mu doon ndax moom mii kat ba sëñ Abdou Lahad Mbàkke da koo gane si bi mu ñëwee mu ne ko ndax xam nga ni ma demee ak Serigne Touba sëñ Mor ni ko Cheikh Abdou Lahad ndax xam nga ni ma demee ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul daal di taal rajo bi ba mu yàgg mu war koy fay ni ko nii ma def ak rajo bi laa dem ak Serigne Touba laa mel ak Serigne Touba Serigne Touba may na ma ci boppam loo xam ni xamal na ma ni ma su ma ko bëggee gis ko te lu ma ko ñaan mu defal ma ko teg ca ni moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul boole na ma ak malayka moo xam ni lu ma ko sant mu def ko waaye jox na ma longueur boo xam ni ku ma jàkkaarloo xam ne fi yow jëmm ji mooy Serigne Mor Mbaye Cissé di jëmm joo xam ni ku bëri sañ-sañ la ndax bés am na benn sëdub Cheikh Ibrahima Fall wax na ko Serigne Adama Salaam ni ko bés Serigne Salaam mu njaareem jàkkaarloo naa kër Serigne Mor Mbaye Cissé gi taxaw daal ni suñu borom moo bëri ca Serigne Mor moo bëri sañ-sañ ca Serigne Mor Mbaye Cissé moo bëri sañ-sañ bisub tey ramb na ñeenti téeméer nit yoo xam ni dañoo waroon a dem sawara moom Serigne Mor mu dugal leen aljanna waaye ba tey moom Serigne Mor sañ-sañ boobu mu am gannaaw yàlla Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo ko may ndax nee na sant jox na ko malayka moo xam ne sant na ko lu mu ko sant mu def ko moo waral sax moom Serigne Mor bés am na kilifa gu mag ci réew mi doomam daa wàccub liggéey kilifa gi dikk Serigne Mor ni ko damaa bëgg nga dugalal ma ko aljanna Serigne Mor dugg ci biir ni ko xaamal ak Serigne Touba bi mu génnee ni ko Serigne Touba may na ko fa mbooy ko yaatu kooku mooy Serigne Mor Mbaye Cissé di jëmm joo xam ni Serigne Sam bu njaareem wax na ni képp ku ko ziyaar suñu borom dina la may yoolub jaamu yàlla fanweeri at. Serigne Mor Mbaye Cissé moom fa Jurbel kàngaa nga fay bëgër ci moo leen jàngal ku ko ziyaar am nga yoolu fanweer ca ti jaamu yàlla kooka mooy góor. Serigne Mor nag ñoo ngi ko jenc ci armeeri kër gu mag nga xam ni armeer yii Serigne Touba gannaaw ba mu ko rëddee ba noppi ci barabu Serigne Mor Mbaye Cissé bii fi la toog gas ba loxoom xóot mu tibb ci suuf si génne di xool daan ni sama armeer yii de ku ñu fi denc suba àjjana ngay yendu ku ñu fi denc ngoon àjjana ngay fanaane ci bés boobu la ko Serigne Ndiasse Cissé doon wéy jur ci Serigne Mor Mbaye Cissé daan ni kon moo fi bàyyi ko nañ ma denc ci barab bii ba ñu xoolee barab bii ci biir Serigne Mor Mbaye Cissé moo fi ne ak waay juram wu góor wa di Serigne Ndiasse Cissé waaye ak jëmm jooju ñuy wax Serigne Bassirou Cissé ak Serigne Abdou Cissé nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ngi ci biir barab bii Serigne Mor jëmm la joo xam ne ku mat a ziyaar la barabam bii nag nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul dafaa toog ba ñaan fa la fay ñaan barab bu Serigne Touba toog de lu fa ñaan mu nangu moo tax barab Serigne Mor Mbaye Cissé lu fa waaye ñaan saa borom def ko kon nag àdduna bi war nañ ci ñëpp ci bésam bi bu ngeen demee ca bés ba ngeen dem ca kër ga fanaan bu fa mënee fanaan sax ngeen fanaan fa bu mënee tàng ca ndox ma ngeen naan ca sangu ca ba ñu jógee ngi dem ca armeera ziar Serigne Mor waaye nag bu leen fàtte ziar buur yàlla gu mag muy Seydina Salaam bu jëm sama di jëmm joo xam ne moom Serigne Mor Mbaye Cissé daan gis Serigne Touba jëhërën di jëmm joo xam ne moom Serigne Mor Mbaye Cissé daan wax naan man murit laa tijaan laa xaadar laa laayeen laa chrétien laa lépp laa di jëmm ju doy waar moom Serigne Mor Mbaye Cissé jëmm jooju nag tey jii xalifaam di Serigne Abdou Lahad Cissé moom nag moo ko wooteel bés màggalam gi ñuy amal le 31 décembre fële ci njaareem di màggal goo xam ni bëgg na nit ñëpp ngeen teew fa bés la boo xam ni Serigne Mor Mbaye Cissé nee na bu waa njaareem xamoon sama kër gii di gi ne fi njaareem bu ñu xamoon li fi ne maanaam donte genn guddi la di ngeen ñëw France fa loolu nag da ko wax waa njaareem waaye waa Sénégal gépp ko moom kon nag jot na sëkk ngeen xam kan mooy Serigne Mor daan na joxe secret cat muy faatee bu duggante wan yàkkaddu la si na kafaru nga xam ne Serigne Mor jëmm la joo xam ni ku bëggoon Serigne Touba la waaye ku fonk mag ñi la ndax benn kilifa gu mag boo xam ne que Serigne Mor la dëkkoon wax na saa bàyyi ni ko Serigne Mor ba mu saanam bët yi mitti
ñetti Cheikh Ibrahima Fall la ko daan fajee bu dee bàkkeeb Cheikh Ibrahima Fall day ëf ko mu tane bu sa bopp day metti ñetti Cheikh Issa Diène la ko daan fajee bàkkeeb Cheikh Issa Diène kon nag jëmm jooju jot na sëkk ngeen xam ko jot na sëkk bésam ba le 31 décembre fële ci njaareem na ko Sénégal gépp waajal te dem ca te xam ne bés la boo xam bésum njëggal la képp ka nga xamante ni si nag bëgg nga sa ñaq ak sa àddiyee dem ci bisub Serigne Mor Mbaye Cissé bii numéro Wave baa ngi nii 78 178 16 91 ci turu Cheikh Tidiane Cissé 78 178 16 91. asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki soppe yi Seydina Alxasan Salaam bu njaareem bu ngeen déggee sama kàddu war ngeen a xam ne xew-xew bu rëy rëy am na fële ci Italie le 4 avril 2026 màggal googe nga xam ni bi mooy 2e édition ñu koy amal Seydina Alxasan Salaam bu njaareem ci ndigalal Serigne Saliou Salaam waaye ci ndigalal Serigne Moussa ak Serigne Ousseynou nga xam ni ñoom ñooy ambassadeurs yi Serigne Salaam bu njaareem yi nga xam ne moo leen yebal foofu ci réew tubaab bi ngir ñu mën faa jëmmal liggéey ba bés ba nag moo ngay am Italie ca Novara képp ka nga xamante ni si bëgg nga caa ñëw da ngay wàcc aéroport Malpensa foofu la gën a jege kon nag woo nañ ci waa àdduna bépp góor jigéen mag ak ndaw di bés boo xam ni bëgg nañ ngeen teewe ko ci seen xel di bés boo xam ni bëgg nañ ngeen teewe ko seen jëmm di bés boo xam ni bëgg nañ ngeen teewe ko ak seen i koppar ndax bés la boo xamante ni kat daaw de bañ fa demee saal ba ko defoon rëy na lool mbooloo may jégg na dayoo ba tax ren gii jëwriñ Serigne Saliou lay xamal ma ni ma ren gi suñu budget moo ngi toll ci 50 000 euros je répète bien 50 000 euros incha allahu rabbi loolu mooy li nga xam ni moom lañ yittewoo ngir bis bu mën a jéggi dayoo kon nag képp ka nga xamante ni si yaa ngi dégg sama kàddu incha allahu rabbi bu gënee jub si dinañ ci waajal kañot boo xam ni dinañ dugal numéro yi jëwriñ Serigne Moustapha jëwriñ ja nga xamante ni si Moussa Diop nga xamante ni si jàmbaar lool ci liggéey bi incha allah rabbi dinañ dugal numéro am waaye dinañ dugal it compte bi nga xamante ni si moom mooy compte daayira Italie bi nga xamante ni si Serigne Saliou lay moom moo ko jiite kon nag mbir maa ngi noonu na ko ñëpp waajal yéen waa Sénégal yéen waa Europe yéen waa États-Unis Asie fépp ci àdduna bi rek képp koy dégg sama kàddu da nga xam ni bés ba ñëw na ñoo lañ ci woo ci fànn yëpp incha allah rabbi bu gënee jub si dinañ commencé kañot bi dugal numéro yi kon nag mbir maa ngi noonu ñu leen ci Adama Salaam jàmbaar ja ak Serigne Saliou Salaam xalifa bi yàlla yàggal leen màgg seen liggéey bi bàyyi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sénégal mënuñoo fay Serigne Touba Xaadimu Rasuul ndax bu loolu moo dara ko mu ne alxasan li muy rëy li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom Serigne Salaam bu njariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Serigne Touba ko jërëjëf borom Touba ko jërëjëf borom Touba ko jërëjëf borom Touba wax ni Serigne Touba mooy sama wéy bu góor ci bàcc man doomu baatu Serigne Touba Sénégal mënuñoo fay Serigne Touba Xaadimu Rasuul ndax bu loolu moo dara ko mu ne alxasan li muy rëy li muy ponkal ak ponkal li muy bëri ay gaal ak i maqaam moom Serigne Salaam bu njariñ yàlla dëkk da koo sàkk ngir fay ko Serigne Touba ko jërëjëf borom Touba ko jërëjëf borom Touba ko jërëjëf borom Touba wax ni Serigne Touba mooy sama wéy bu góor ci bàcc man doomu baatu Serigne Touba la